أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar incha allah ñu fas yéene ñëw nag suñu alxibaarul awal mu ne la unzur wastami wa aid léegi nag waxtaan bi day dox diggante ku ñu tuddee Taariq ak Taahir léegi Taariq moo njëkk wax mu ne la mata tastayqiz mooy kañ ngay yeew mata tastayqizu kañ ngay yeew mata tastayqizu kañ ngay yeewu Taahir daa di koy tontu ne ko astayqizu indal fajr astayqizu indal fajri mooy astayqizu maa ngi yeewu indal fajri mooy fajar astayqizu indal fajri man maa ngi yeewu fajar gis nga Taariq dane ko mata tastayqiz kañ ngay yeewu mu ne ko astayqizu indal fajri maa ngi yeewu fajar Taariq ne ko ayna tusallil fajra ayna tusallil fajra mooy fooy jullee fajar ayna tusallil fajra fooy jullee fajar Taahir ne ko usallil fajra fil masjid usallil fajra fil masjid mooy maa ngi jullee fajar si jàkk ji ayna tusallil fajra fooy jullee fajar Taahir ne ko usallil fajra fil masjid maa ngi jullee fajar si jàkk ji Taariq ne ko hal tanaamu ba'da salaah hal tanaamu ba'da salaah ndax dangay nelaw gannaaw julli hal tanaamu ndax dangay nelaw ba'da salaati gannaaw julli Taahir ne ko laa anaamu ba'da salaah mu ne ko laa déedéet laa anaamu mooy duma nelaw ba'da salaati gannaaw julli duma nelaw gannaaw julli de déedéet mu ne ko kon maaza taf'alu ba'da salaati maaza taf'alu ba'da salaati mooy lan ngay def gannaaw julli Taahir ne ko aqra'ul qur'aana mooy damay jàng alqur'aan Taariq ne ko wa mata tazhabu ila almadrasati wa mata tazhabu ila almadrasati mooy kañ ngay dem école Taahir ne ko azhabu as-saa'ata as-saabi'ata azhabu mooy damay dem as-saa'ata as-saabi'ata mooy 7 heures laay dem voilà ban waxtu ngay dem école mu ne ko 7 heures laay dem loolu mooy azhabu as-saa'ata as-saabi'a Taariq ne ko hal tazhabu bis-sayyaara ndax oto ngay dugg mooy oto yu ndaw yi mu ne ko laa azhabu bil haafila déedéet bus moo muy yóbbu hal tazhabu bis sayyaara ndax taxi moo lay yóbbu mu ne ko laa azhabu bil haafila man bus moo muy yóbbu kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah